Lamine maa ngi leen di ziar bu baax a baax di la ñaanal jàmm di ko saw si yow di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi toog si taabal bi man sama borom dafa doole waaye tëjal ma ko waxee maa ngi nuyu ñëpp ñu toog si taabal bi di nuyu production productrice bi du mën a ñàkk waaw ceeb ba xool sox ndàmb mais Lamine balaa may yegg foofu rek dafa am loo xam ne dama koy wax quoi parce que ci président bu jëm le promoteur parce que yàlla daf ñoo boole depuis muy door yaakaar naa ne ki nga xam ne soo ko créé fële ci Dakar mu ne dépassé moo ko njëkk a tuddee drapeau yaa ngi dégg donc defe naa loolu faw ma wax ko pour ñu xam ko mu nekk nit bi fidèle moom président de tool ba créé fa saa bu ko nga gis ci xare boo ñu bëri ci doon loolu faw ma waxal ko ko di ci des mooy tamit ñi nga xam ne dañu ñëw di ko jàppale rawat na waa Tampico ak ki nga xam ne ni moom mooy Catalina loolu faw ñu wax ko ñëpp dégg ko loolu tamit wala boog président de doole ñun nga doole mu gisaat keneen boo xam ne dafa ñëw ci jàppale ko muy benn agence bi ñuy wax Madila Aïdi société immobilière ci wàllu jënd teere yu mel ni ci noonu ñoom tamit ñoo leen di jaajëfal parce que seen suñu frère la ki nga jàppale ñun nga jàppale dëgg la li ngeen di liggéey yàlla baax na ak beneen bi di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew rawat na waa presse moom leen di jóge bu baax a baax di leen ñaanal jàpp sëñ Mbaye jóge naa naa di suñu baax ko sëñ Mbaye Mbaye maa ngi lay jóge bu baax a baax les saat yow nëpp yaakaar Assane ceebu xob maa yaa ngi am jàpp naka yëngu waaw maa ngi sant yàlla bu wér. ci ma bàyyi la nga ne ñu lay seetaan yaa ñëpp lay seetaan fi nekk loolu waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp xam nga di nuyu presse bi di nuyu production suñu grand la xam nga ñu ngi leen di def waaw waaw li nga wax ne moom li nga wax def na ko quoi li nga wax ne di nuyu ñi fi teew ñëpp ñoo leen di teew xam nga ñu ngi ñaanal tamit sama grand Elimane Sida ak Kaare Ba maa ngi ñaanal ndax moom la ñu xamal yaa ngi dégg waaw di nuyu ñëpp di nuyu waa Kaare bi ak Koungheul di nuyu waa Kelle am na solo yow yaay bëri ceeb ma bàyyi la nga nuyoo waaw maa ngi nuyu ñëpp ñëpp di waate waay di teew ñëpp waaw presse bi yëpp waaw di nuyu waat sama yaay bu baax di nuyu waat sama yaay bu baax di nuyu sama papa bu baax sa yaay di nuyu sa papa yow yaay bëri ak ceeb de papa sax ci tur Sakuma Bambilor sox Bambilor yow waa Bambilor waaw ñaata ñaata ko daa jox maa ngi seen combat benn dan defet bépp nga amoon yaa ngi dalee fii maa ngi tudd Xalifa Sow bu Bambilor kii Xalifa Sow sa waay mu daanu na ñaari yoon bu ceeb o na génnee beneen dama génnee beneen ma ne na génnee beneen bi dan nañ ko dëggee sa bu sawar bi jox ko ko taxa duru ko ci jub dana wax daal naa daanu moom la sëñ yàlla def nga seet ko defe naa moo jël liggéey bi sax seen liggéey est-ce que liggéey dama wóor na liggéey bi la set ba dóor yow seet ko xam ne ci boppam waaye ba nga toog liggéey man joxoon na woo dama koy tànn incha allah parce que ñam bi sa sama léegi ñoom seet léegi tànn loo dama koy ñoŋ mante ci ñam bi boole rek def ko benn ci jox léegi voilà man laa ko jëm maanaam ñoo ko nekk fii di wax ak moom ceeb yaa ngi gën a day boole sa sama léegi ñam bi yëpp ak affaire yëpp joxoon na tout ça boole dem war na ay moroomam ñoo fi jaar waxoon ko yaa ngi dégg te yaa koy laaj mbéy mi yow la tax yaa ngi dégg man kenn doon professeur bu ndaw kii sama kii ak moom amaana matière ba man sax ko laa doon si surtout waaw yaa ngi dégg boo ci gën a bees maa leen taal ma dama baam ci la nekk kii nekk école de sax baba per ba ci sa gërëm la per ba mooy suñu jëf boo leen doon bëre ak man boo ci ñu dem ne boppam mu ngi doon wax client nag waaw mu ngi yàgg naa ci jaamu ànnaat mu ngi doon wax client ñu doon bëre ak man bokk ceeb bi daal na def ci ceeb bi suuf billahi wala ñu ngi dogalee boo man ak man xamal laa ngi ngay dem ci ak caa suuf caa dama jeex maanaam boo ci ci génne nga ne ko suuf bu dee la ko mo def rek sax boo dee ak lu ñu mooy dellu ginnaaw wala xalaat parce que moom morom wax na fi ne yàlla xalaat wax naa la sàmm si koy wax maanaam matière moo ñu boole ay mbir oui matière kat la matière daa ko yàlla da matière waaye ñu war a bëri